baatub muñ buñ ko waxee mooy muñal ba mën a def liñ santaane lépp waaye muñal ba bañ a def liñ tere yépp ndax kat gis sa doom mu mel ni ku bëgg soow mi dañ ko poson ma ne dana ñoddeeku lool jëm ca soow ma ndax bëgg na ko waaye yow baay bi xam la nekk ca soow ma bëggal sa doom ba dox digganteem ak soow ma bul ko yërëm mukk ba di ko jox soow ma ndax bëgg na ko ndax la cay topp xam nga ko kon nag mbooleem xeetum ma yàlla yi déggee leen ko ni soow mu ñu posone mooma rek loo xiif lu mu rafet bàyyi ko fa loola ñu tere bul ko jege bul ko laal boo ko defee muñ nga la ca topp ci kanam moo ëpp jàmm ci yow nga jëfandikoo luñ tere la muy jur ci ay nekkal la ci àddina ak àllaaxira nag ndax yu ñu tere yi yu ci bari mun nga xam ne lii ak lii ci li tax ñu tere ko la mais am na ci yoo xam ne xamuloo lu tax kon la nga ca xalaat ne lii ci la nga ca xalaatul bàyyi lépp loo dégg ñu tere la rek xamal ne la ca nekk ci ayu tey bari na waaye am na ci yoo xam ne ayu ëllëgu àddina bii la waaye mën na it am ayu àllaaxira la kon muñal ba bàyyi bul def lenn ci yeñ tere ya ndax ni ngeen yëgee ne code de la route dañu wax ne képp ku koy respecté du accidenté ndax code ni nga ko defee kenn ku nekk jaar ca taliba sàmmwanteeg la code ba laaj accident du am fu accident amee rek am na ko bàyyi la ko code ba santoon comme code de la route noo mën a rombanteeg sa moromu nit rek moom ngay wàcc yoonam mu indi accident rawatina nag code de la route sa digganteeg nit ñi sa digganteeg jinne yi sa digganteeg malaaka yi sa digganteeg microbe yi sa digganteeg àddina bi sa digganteeg àllaxira ki ñu indil shariatul islamiya indil nañu lépp luy sunu code àddina ak àllaxira defal bu mu wax rek code la bul def bu mu wax rek code la boo bëggee jàmm ma ne sàmmwanteel ak code de la route shariatu ndax bul lekk boo dégg rek boo lekkee day lor sa jëmm ji boo lekkee day lor sa rooxu bi boo lekkee dana lor mun na am sa digganteeg nit ñi mbaa jinne yi mbaa malaaka yi mbaa sa àllaaxira lay lori ma ne tere bu mu mën a doon rek dégg ci ne sa digganteeg nit ñi moo tax ñu tere la ko wala sa digganteeg bopp yow ak sa bopp dafa baaxul ci yow lu ñu la tere lu nekk rek baaxul ci yow baaxul sa digganteeg nit ñi baaxul sa digganteeg jinne yi baaxul sa digganteeg malaaka yi baaxul ci sa àddina baaxul sa àllaaxira kon kii tere dafa xam nit ki teeyam ak ëllëgam biiram ak bitim bëgg nga sa jàmm bàyyi rek lam tere lépp code de la route bàngu ku bàyyi tere yi jëfee ndigal yi yaa ngi am jàmm tey jàmmi ëllëg kon code de la route dëggi code de la route mooy shariatul islamiyya di nga gis sax doomu aadama yi teg seen ay luwaawu àddina bi naan tribunal la nga avocat yaa nga attekat yaa nga ñuy dajale seeni ay xalaatu doomu aadama di takkale ne ku def lii mooy atteem ku def lii mooy atteem am na ñu nekk fële ñu ngay galgalante ak ñey def ak ñe leen di layeel ba ñu mucc ca la ñu def ca code yooyee ñu teg waaye ma ne xalaatu doomu aadama moo def luwaa yooya ñaari fan ñetti fan nga dégg ñoom ñëpp ñu man ko waat ne luwaa booba kat doxatul nañ ko soppi waat indi beneen luwaa moo xam assemblée soppi luwaa ba moo xam président moo soppi luwaa ba waaye yëg ngeen ne luwaa yooyu jamono bu nekk ñoo ngi koy soppi ndax ci xelum doomu aadama la jógee te doomu aadama léppam dafa yemaay bu gisee ne tey rafet na ëllëg mën naa gis ne ñaaw na bu gisee ne rafet na ndax barab bii laaj na ko beneen barab mun na am leneen la laaj jamono bii laaj na ko mun na am ëllëg leneen la laaj kon soppi rek lay dëkkee shariatul islamiya nag ki ko andi moo xam tey moo xam barab bii moo xam nit ñi moo xam barab baleeg nit ñële moo xam àddina moo xam àllaxira léppam njëriñal nit ñi la tey ak ëllëg àddina ak àllaxira lu mu ca tere it seen lor a ca nekk nañ ko daw kon ma ne bëgg na jàmm nañu muñ ba jëfee ndigal yi yépp waaye nañu muñ ba bàyyi tere yi yépp buñ ko defee ñooy am jàmm tey ñooy am jàmm ëllëg kon luñ tere lu nekk jàppal ne sa loru teeg ëllëg ci nekk ci sa jëmmu doomu aadama gi wala boog doomu aadama yi ngay jaxasool wala boog jinne yi nga gisul la
wala malaaka ya la wala àllaaxira la la teralee nga xam ne lii jëfoon nga ko moo la jural tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tereem duy wax naan lii moo tax ma digle du wax mukk lii moo tax may tere day digle rek noppi day tere rek noppi waaye ci hadis yi buñ ko toppee danañ ciy gis lenn ciy tere mu leeral lu tax ni muy waxee lenn ci digle mu leeral lu tax waaye lu néew la waaye ma ne dañ ciy déggee rek lii ma doon junj léegi lu mel ni xet gu bon li tax mu koy bañ malaaka yi ñoo ko bëggul te malaaka yërmande yi ñun fu ñu toog soxla woo nañu toog ak ñun te bëgguñu xet yooya mu aaye ñu ne bu leen def lii waxuloon lu tax waaye jamono jot na mu leeral lu tax ma wax ma joxe ci benn misaal muy déggee ci yëpp nag mooy fa mu waxee sallallahu alayhi wa sallam ne laaj ku ko lekk ci yéen digganteem ak muy ñëw ci jàkka ji na sore ndax kat gannaaw ca gémmiñam lii la wax sallallahu alayhi wa sallam waaye am ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ ko daan lekk rek ñëw ci jàkka ji yonent bañ ko di ko tere ba benn bés am ku ko def yegg si ci jàkka ji xeeñ ko lool yonent génnee ko sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bu demee bay génnee ab jullit ci jàkka yàlla ji la koo fa def rëy na saxaaba yi ne ko waaw yow bañ nga lii di xet gii bam jaral la ngay génne kii tee nga koo araamal ñun ñëpp ñu bàyyi ko mu ne leen man duma araamal yàlla mooy araamal man daal maa ko bañ li tax ma bañ ko nag dal di fa wax ne malaaka yërmande yi ñun fu ñu toog bëgg a nekkoo ak ñoom rawatina ci néegu yàlla bi te ñoom xaj gii bëgguñu ko fu mu leen xeñee ñu daw bañ ñu ñuy daw nag moo tax ma bañ xaj gi mu xeñ ci biir jàkka ji ma ne kon ba ngeen koy lekkee bi ngeen di ñëw ci néegu yàlla bi na sore wante ndax xaj gannaaw malaaka yi mën a des ak ñun kon loolu da ngeen ciy déggee ne ndeke am na ay code yoo xam ne du kotu nit ak nit ki waaye kotu nit ki jinne yi la wala kotu nit ki ak malaaka yi la ki xam nit ñi xam jinne yi xam malaaka yi moo wax ne nii la jëfee leen lii la bu leen jëfee kon ku bëgg jàmm tey ak ëllëg jëfeel ndigal yi bàyyi tere yi